أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخلفائه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk jullit yu tedd yi siiful seen chaîne bi di Alquran TV fu ngeen man di nekk ci àdduna bi ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bu tedd bi di nuyoo lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. fa tabarakallahu ñu fas yéene ñëw rek dellu ci ànd ak yéen ci seen tafsirul Qur'an bi ngeen baaxoo woon di am aljuma bu jot. tabarakallahu ñu ngi woon ak yéen ci suuratu luqman tolloon ci aayab ñaar fukkeel bi ak juróom fu mu naan numatti'uhum qalilan summa nattaruhum ila adabin ghalid war a tàmbalee ci wala in sa'altahum man xalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna allah qul alhamdulillah bal aktharuhum la ya'lamun. tabarakallahu waxoon na ci gannaaw ne ku jël na kanamam jébbal ko yàlla di wéetal yàlla kooku mooy ka nga xam ne jàpp na buum ga nga xam ne mooy buum gu dëgër ga, ndax kat mbir yépp ci yàlla lay mujj. mu ne ko nag képp koo xam ne weddina yow Muhammad weddem googu bum la jàqaloo, ndax kat ñoom ñépp ci man yàlla la ñuy dellu si ma solo leen lépp loo xam ne jëfoon nañ ko, ndax moom yàlla mooy ki nga xam ne moo xam lépp loo xam ne nekk na ci xol yi. mu ne yéeféer yooyu dama leen di xéewalal ci àdduna lu néew, bu ñëwee àllaaxira nag ma lor leen mbugal leen. mu wax nag ne wala in sa'altahum ndem laaj nga leen, laam googu laamu xasam la. ñoom yéeféer yooyu ndem laaj nga leen man xalaqa anakan moo bind as-samaawaati juróom-ñaari asamaan wal arda ak suuf la yaqulunna danañu wax ne allahu yàlla mooy ki bind asamaan ak suuf. yéeféer yooyu ak seen weddi yàlla weddi gu tar googu, yow Muhammad boo leen laajoon ana kan moo bind asamaan ak suuf ñu ne la yàlla moo bind asamaan ak suuf. kon qul waxal yow Muhammad alhamdu cant lillahi ñeel na yàlla. kon yow neel alhamdulillah gannaaw bi nga xamee ne xam ngeen ne yàlla moo bind asamaan ak suuf, kon seen ak weddi yéen a ko tey. bal li fi nekk aksaruhum li gën a bari ci ñoom laa ya'lamuna xamuñu war gi nga xam ne moom la leen war. mu teg ci ne lillahi aji nekk la ñeel yàlla maa fi samaawaati lépp loo xam ne nekk na ci juróom-ñaari asamaan wal ardi ak suuf. lépp lu nekk ci asamaan ak suuf yàlla mooy ki ko moom, ndax yàlla moom mooy ki bind, kon lépp jaamam la moom borom bi tabaraka wa taala. amul kenn ku yeeyoo ñi di ko jaamu kudul yàlla. moo tax mu ne lillahi aji nekk la ñeel yàlla maa fi samaawaati lépp lu nekk ci juróom-ñaari asamaan wal ardi ak suuf. inna allaha naka yàlla huwa moom alganiyu mooy aji woomal ji walis ay mbindeefam, alxamid mooy ki ñi sant ci ay njëfteefam. yàlla mooy ki nga xam ne dafa woomal walis ay mbindeefam, soxlaalul ay mbindeefam. mbindeef yi ñoom ñooy soxla jëm ci yàlla, waaye moom yàlla du soxla jëm ci ay mbindeefam. wallahu alganiyu wa antumul fuqara. mu teg si ne walaw anna ma fi l ardi min shajaratin aqlaamun wal bahru yamudduhu min ba'di sab'ati abhurin ma nafidat kalimatullah. walaw anna ma fi l ardi donte ko nag li nekk ci suuf min shajaratin
ca laala moom garab la lépp dafa nekk aqlaamun di ay xalima wal baxru géej gi yamudduhu mu di ko tëbb min baadi ci gannaawam sabaatu abhurin wala min baadi te nekk ci gannaawam moom géej googu sabaatu abhurin juróom-ñaari géej yoo xam ne dañ koy tëbb maa nafidat konoon du jaax kalimatullahi baatu yàlla yi nga xam ne tabaarakallahu moom moo di xam-xamam moom borom bi tabaraka wa taala inna allaha naka yàlla azizun aji tedd la mu aji not la mu ci kartanam xakimun aji xarala la ci ay njëfteefam moom borom bi tabaraka wa taala amul dara loo xam ne dana génn ci xam-xamam ak xarañteefam moom borom bi tabaraka wa taala nee na su fekkoon ne li nekk ci suuf ci ay garab lépp dafa nekk di ay xalima ndaw xalima yu bari tabarakallahu géej yëpp nekk di daxa maanaam nga jël benn géej gi muy daxa yeneen juróom-ñaari géej topp ca maanaam géej yi ci àdduna bi yëpp buñ nekkoon di daxa garab yi nekk ci àdduna bi yëpp nekk di xalima ñuy les xalima ya di samp ci géej gi di bind xam-xamu yàlla xalima ya danañ damm géej ga dana jaax wala géejee danañ jaax te xam-xamu yàlla du jaax tabarakallahu walaw anna ma fi l ardi donte ko nag li nekk ci suuf min shajaratin ca laala moom garab la lépp aqlaamun dafa nekk di ay xalima wal bahru géej ga yamudduhu di ko tëbb min baadihi te nekk ci gannaawam moom géej googu sab'atu abhurin juróom-ñaari géej ñi di ko bindee xam-xamu yàlla maa nafidat ko noon du jaax kalimatullahi baatu yàlla ya te moo di xam-xamam ndax inna allaha naka yàlla azizun aji not la mu ci kartanam xakimun aji xarala la moom borom bi tabaraka wa taala maa xalqukum wala baasukum illa ka nafsin waxida inna allaha samiun basir mu ne maa xalqukum déet seen ak bind wala baasukum déet seen ak dekki illa ka nafsin lu mooy muy mel ni ki bind ab bakkan wala dekkil bakkan waxidatin ba di benn ba gaay di weddi dekki borom bi tabaraka wa taala ne weddi gi ngeen di weddi dekki ba sax naan ana nan la ko yàllay defee mbindeef yi nu ñu bëree ñu ne ñëpp yàlla da leen di dekkil ci benn waxtu borom bi tabaraka wa taala ne maa xalqukum wala baasukum illa ka nafsin waxida moom daal bind gi ma leen bind ak dekkil gi ma leen di dekkil mu ngi mel ni ki daal benn bakkan rek ni ma bindee benn bakkan bi ni ma yombee noonu la ma yombee bind leen yéen mbindeef yépp ci benn waxtu wala sax ci benn minute noonu la ma yombee it man yàlla dekkil leen yéen ñépp ci benn waxtu wala sax bu la neexee nga ne ci benn minute mu dekkil mbindeef yépp nee na comme benn bakkan ci man moo tax mu ne maa xalqukum déet seen ak bind wala baasukum déet seen ak dekki illa ka nafsin lu mooy mu mel ni kii bind benn bakkan wala dekkil benn bakkan illa ka nafsin lu mooy mu mel ni ki bind bakkan wala dekkil bakkan waxidatin ba di benn inna allaha naka yàlla samiun aji dégg la mu moom borom bi tabaraka wa taala basirun aji gis la mu aji xam la mu moom borom bi tabaraka wa taala moom borom bi mooy dégg lépp yàlla moo gis lépp moo xam lépp mu teg si na alam tara anna allaha yuliju llayla fi nnahaari wa yuliju nnahaara fi llayli wa saxara alchamsa walqamara kullun yajri ila ajalin musamma wa anna allaha bima taamaluuna xabir mu ne alam tara kanaa dangaa xamul ne anna allaha naka yàlla yuliju mooy dugal allayla guddi fi nnahaari ci bëccëg wa yuliju mooy dugal annahaara bëccëg fi llayli ci guddi wa saxara tàggat na alchamsa jant bi wal qamara ak weer wi kullun képp ci jant beeg weer wi yajri dana mu daw
ila ajalin jëm ba cab dig musamman bu ñu tudd te moo di yawmal qiyaamati wa anna allaha naka yàlla xabiirun aji dañ kumpa la bi ma taamaluuna ci lépp loo xam ne da ngeen jëf ko mu ne moom borom bi tabaraka wa taala mooy jël guddi xarafal ko ci bëccëg mooy jël it bëccëg xarafal ko ci guddi moom yàlla moo tàggat jant bi ak weer wi tabarakallahu nga gis ne jant bi ak weer wi bu ci nekk am na yoot bu muy daw waaye nag dafa am fu mu yem te moo di yawmal qiyaamati moom yàlla mooy ki nga xam ne daal moo xam lépp loo xam ne ay mbindeefam ñu ngi koy jëf aji dañ kumpa la moom borom bi tabaraka wa taala buñ ne dañ kumpa mooy koo xam ne dara ump ko tabarakallahu mu teg si ne zalika bi anna allaha huwa alxaqu wa anna ma yad'una min dunihi albatil wa anna allaha huwa alaliyu alkabir zalika kookule mu tudd te mooy zalika loolu mu tudd zalika loolu nga xam ne moom la tudd lim ci bëgg a xamle rek mooy bi anna allaha naka yàlla huwa moom alxaqu moo di dëgg kawteef yooyu mu tudd ci guddi geeg bëccëg gi wala ponkal mu toll ni guddi buy ñëw da ngay toog rek yéeg ne yaa ngi ci guddi manoon na def moom yàlla bu guddi di ñëw nga dégg riir moo xam ne da lay tiital tabaarakallaahu bëccëg noonu da ngay toog rek yéeg ne yaa ngi ci bëccëg tabaarakallaahu nga gis ni yàlla yi doxalee jamono yàlla mi nga xam ne mooy def loolu nag loolu la wax ne zalika loolu mu tudd moom borom bi tabaraka wa taala lim ci bëgg a xamle moo di ne bi anna allaha naka yàlla huwa moom alxaq moo di dëgg wa annama yadoona naka la nga xam ne danañu jaamu ko min dunihi ci ludul yàlla albatilu loolu moo di caaxaan li bëgg a xamle foofu mooy moom yàlla mooy dëgg ji nga xam ne moo sax la ñuy jaamu te du yàlla nag loolu moom moo di neen moo di caaxaan wa anna allaha naka yàlla huwa moom al aliyu mooy aji kawe ji mooy ki nga xam ne kawe na ay mbindeefam mooy ki not ay mbindeefam al kabiru mooy aji màgg ji moom borom bi tabaraka wa taala mu teg si ne alam tara kana danga gisul ne annal fulka naka gaal tajiri dana mu daw fil baxri ci géej gi bi ni'matillahi ci xéewalu yàlla li yuriyakum ngir mu wan leen min ayatihi ci ay kawteefam moom yàlla inna fi dalika aji nekk la ci loolu la ayatin ay kawteef li kulli sabarin ñeel bépp mu ñàkkoon walis mooy yàlla shakurin koo xam ne santakonu xéewalu borom bi tabaraka wa taala la nee na kanaa dangaa gisul gaal muy daw ci géej gi ci xéewalu yàlla lay dawee ci géej gi de loolu yëpp borom bi tabaraka wa taala nee na ngir mu wan leen ay kawtéefam kon loolu kawtéefam ci goo xam ne képp kuy muñaakoon walis mooy yàlla rek danga ci mën a xalam jëlee ci njëriñ képp kuy muñaakoon di santaakoon mu ne wa ida xashiyahum ndem muur na leen nag mawjun ak duus ka zulali yu rëy ba mel ni ki montagne yoo xam ne dañuy kerlu ci ronam daaw nga gis ñu daldi woon ak allah yàlla muxlisiina mbir moomu ñu di way sellal lahu ñeel ko addiina jaamu ga waaye falamma najjaahum ba mu leen musalee nag ilal barri jëm si jéeri ja fa minhum aji nekk la ci ñoom wala nga ne fa minhum nekk na ci ñoom rek muqtasidun koo xam ne aji digg doomu la diggante kéeféer ak gëm waaye wa maa yajhadu du weddi bi ayatina sunuy kawteef illa kullu xattaarin lu mooy bépp waraa kon kafuurin koo xam ne weddi waa konu xewulu yàlla gi la tabaarakallaahu nee na gaal di daw ci biir géej gi ci xéewalu yàlla lay dawee ci géej gi yàlla nee na ma bëgg leen a wan dara ci samay kawteef ngir ngeen xalam ci waaroo ci nee na bu ngeen demee nag
tabarakallahu ba ci biir géej gi ab duus ñëw yëkkatiku muur gaal gi nee na su ko defee tiitange dikkal leen njàqare dikkal leen foofu seen xel du dem ci kudul yàlla ngeen ñaan yàlla nag di ko woo moom yàlla di toroxlu di ko wéetal ndax jaaxle ñëw na waaye yàlla nee na gisal wor gi ngeen mën a wor bu ma leen musalee ba ngeen ñëw ci jéeri ji nga xam ne njàqare géej ga dem na su ko defee nag ngeen dellu ci seen caaxaan ga duggal ci gaal rek nekk ci biir ndox mi nga gis lu lay tiital foofa sa xel du daj kudul yàlla tabarakallahu mu ne nag fa minhum muqtasid gannaaw bi nga xamee ne musal naa leen nag ba ngeen ñëw ci jéeri ji nga gis koo xam ne moom day nekk ci diggante sax kéeféer ak ngëm nekk ci lu ko neex waaye daal li mën a am mooy kawteefu yàlla moom ki koy gis di ko weddi mooy koo xam ne wara kon la koo xam ne weddi waa konu yàlla la mu teg si ne yaa ayyuhan naasu ay yéen nit ñi mu namm ci waa màkka ittaqu ragal leen rabbakum seen borom waaye ñëpp lay waxat yaa ayyuhan naasu ahlu màkka waaye nit ñëpp lay wax yaa ayyuhan naasu ay yéen nit ñi ittaqu ragal leen rabbakum seen borom ragal leen seen borom wax saw ngeen ragal yawman bis ba nga xam ne bu dikkee laa yajzi du jëriñ waalidun waajur an waladihi ci doomam du jëriñ doomam wala mawludun du caagen ku ñu juru huwa moom jaazin te mooy doom ja muy aji fay an walidihi walis waajuram wala nga ne an walidihi ci waajuram rek shay an dara inna waadallahi naka dëlab yàlla xaqun dëgg la fala taxurannakum ngalla bu war leen alxayaatu dund ba addunya bay aji jege walis lislam wala yaxurannakum ngalla bu war leen billahi ci yàlla alxaruuru wara kon bi ta moo di cheytaane nee na yéen nit ñi na ngeen ragal bis ba nga xam ne na ngeen ragal seen borom yéen nit ñi na ngeen ragal seen borom ittaqu rabbakum ngeen ragal it bis ba nga xam ne bu dikkee nee na bis boobu waay juru du jëriñ doomam ca bis ba dara su fekkee ne doom ja defutoon dara doom du fa jëriñ baay ja dara su fekkee ne baay ja defutoon dara te bis boobu nag dana mu ñëw de inna waadallahi xaqun bis dana ñëw nga dee bis dana ñëw yàlla dekkil mbindeef yépp tabarakallahu kon dunduk aduna gi ngal la bum leen wor walis ngeen nekk ci li nga xam ne moom la yàlla bëgg bu leen seytaane wor wala yaxurannakum billahi alxaruur wara kon bi tamoo di seytaane bu leen nangu mu wor leen ba ngeen di nekk ci loo xam ne neexul yàlla bu ëllëgee ngeen di loru ndax moom seytaane loru na ba noppi moom safaram leer na maa ngi koy xaar waaye bëgg na ku mu yóbbaale bu leen nangu mu yóbbaale leen inna allaha naka yàlla indahu nekk na fa moom ilmu saati xam-xamu bis penci kañ lay taxaw wa yunazzilu dana mu wàcce moom yàlla alxaysa taw wa yaalamu xam na moom yàlla ma fil arhami la nekk ca roxum ya wa ma tadri xamul nafsun bakkan maada taksibu ana lan lay fàggu xëdan ëllëg ci yiw wala ay waaye yàlla moom xam na ko wa ma tadri xamul nafsun bakkan bi ay ardin gumu ci suuf tamutu lay dee inna allaha naka yàlla alimun aji xam la mu lépp lépp xabirun aji dañ kump la moom yàlla tabaraka wa taala moom yàlla daal moo xam lépp kon mu ngi noonu nee na moom yàlla moo xam-xamu bis penc kañ lay taxaw loolu kenn xamu ko yàlla rek moo ko xam moom yàlla mooy ki nga xam ne mooy wàcce taw moo xam waxtu wi mu koy wàcce moom yàlla mooy ki nga xam ne moo xam
lépp loo xam ne nekk na ci biir waxam yi la jigéen ëmb góor laam jigéen loolu yàlla rek moo ko xam moom yàlla mooy ki nga xam ne moo xam bakkan bu ne lim nar a fàggu ëllëg yiw lay fàggu ëllëg wala ay lay fàggu ëllëg loolu yàlla moo ko xam moom yàlla moo xam bakkan bu ne fan lay faatoo yaa ngi fii Sénégal yaa ngi sa dëkk waaye xamoo fan ngay faatoo yàlla rek moo xam fan ngay faatoo bu yàlla ne yaa ngi faatoo ji Espagne amul benn pexe booy def ba doo fa faatoo ji loolu loo ci xam moom yàlla rek moo ci xam dara tabarakallahu wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut kenn xamut ban suuf ngay faatoo waaye yàlla moom xam na ko moom yàlla daal moo xam lépp tabarakallahu foofu la sar wi yem xam naa kon dañuy taxaw foofu lépp loo xam ne leer na ci yàlla la lépp loo xam ne dëng na ci ñoo ngi ci jéggalu ngeen xam ne sun gàtt xam-xam la ak ñàkk fasaha di wax in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh